toroxal yéefar ya dàq leen ñu tasaaroo daw. usoodun kem ay gaynde lañu xalal aada ca noon ya masa biixu te di ay làmp fit dujaa ca lëndëm ya wa kullun te kenn ku ne ci ñoom sujaahun jàmbaar la yejji saw joj dana dog rësa dil kufri bopp boroomuk weddi yàlla. dañoo meloon na ci noonu yàlla yi ay gaynde dañoo aay ci noonu yàlla yi ni gaynde di wane yoonu yàlla mel ni ay làmp ni làmp di mel ci lëndëm di wane fa ñuy aw noonu la saxaaba yi mel ci kaw suuf te kenn ku ci ne di jàmbaar joo xam ne dara yitteelu ko lu may dagg boppi yéefar yi dagg rekk boppi noonu yàlla yi moo doonoon yittey kenn ku ci ne. usoodun ay gaynde lañu yoo xam ne mata yàq sidd saa yu jubloo lahum jëm ci ñoom bu tajarru in boroomuk dëjërle yebu mu dellu jubba an mbir mu muy ab ragal yebb kii comme dana jooy wayu mu xaate dee fi far at tajarru dëjërle ga. ay gaynde lañ yoo xam ne kuy dëgër bopp ba jëm si ci ñoom dangay wàññiku daw di jooy te nag foofu ngay tàggoo ko dëgër bopp faw doo yëgati sa bopp da nga xam ne doo dara. ayaa xaadimal muxtaari yow aji liggéeyal kañu tànn laa tansa bul fàtte saxbahoo ay saxaabaam fa man yansahum ku leen fàtte fal madduhu tagg wa madduhun aw tagg la mu xatta unoo di wuñu moyal tagg wu mooy fa gënan mu aw fa. waxi sëriñ bi sëñ Alaaji Mbàkke dajale am na ca fu mu andee fu sëñ bi waxe ne Jibril ci boppam moom sëñ bi moo ko wax ayaa xaadimal muxtaari laatan sa saxbaxoo yow kii liggéeykatub ngën ji mbindéef bul fàttee taggaale bul fàttee kañaale saxaabaam yooyee. ku leen fàttee taggaale day mel ni aw taggam dafa demoon bay aw yoon far jàdd yoon wa. abu bakar as-siddiqu kadi ab dëggalkat du sidqi kay boroomuk dëggal wal wafa akuk matal wallare rafiqun nabi kay àndaaleeg yonante ba al mustafa kadi kuñ tànn al gaara ca xuntima am ba u moo gën a yëkkatiku daraja. naba dane ami maxnaam irtafaxa yëkkatiku na. day tudd ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku ci saxaaba yi te tàmbalee ci ka ca jiitu teg ci ka ca topp. Abu Bakrin Siddiq nee nañ xeetu yonante bi bu yonante bi jàllee moo ci sës ci gën ci baax. mu ne Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne ba yonante bi gàddaay moom rek moo ànd nag moom ñu làqu ci xunti moomee tayit mu gën a dëggal ñëpp gën a matale ak yàlla ak yonante bi ci ni ko doomi aadama mane matalee. Abu Bakar moomu nee na moo gën a yëkkatiku daraja ñëpp. Abu Hafs al Faaruqu kay tàqalekatub dëgg ak fen sharwaahu ndendam maanaam moroomam naadirun aji néew la. bi ci moom Omar i'tazza la tedde
la amee daraja diinul Mustafa diine ki ñu tànn id yu za'u ba def na ko rëng-rëngil. Abu Hafs mooy dàkkentalu Omar. li wax laqab maanaam baat bay yëkkati darajaam mbaa mu koy suufeel di ko tudde laqab laqabam mooy alfaaruqu. Omar nag mooy turam. mu ne Omar ibnul Xattaab moroomam yombul. ba muy dugg ci lislaam daa fekk lislaam néew doole naka mu dugg rek lislaam daldi am doole jullit ñi ñeme luñu ñemewutoon. bari na yoo xam ne ñemewuñ ko woon naka Omar dugg ci lislaam rek jullit ñi tàmbali koo ñeme. afi sax bi ndax nekk na ci saxaaba ya man kenn koo xam ne baaxa niroonte naag ibna xafaan dol xayaa kay boroom kersa loxoo ñeel na ko am nuuru leer ga suma nuuru topp geneen leer ñeex ma amul moroom al mu baw wi u aji takk ñaari doomu jigéeni yonant bawa a ar rajulu bi ma ana tazawaja gis nañ ko ci luxa dafa wax yi mu laajte ne waaw ndax ku mel ne Usmaan ibnu Xafaan mu bari kersa mii ndax ku mel ne moom am na ci biir saxaaba yi daa bëgg a wax nu mu ñàkkee moroom nu mu ràññikoo. moom la yonante bi joxoon doomam ju tudd Ruqiya ba mu faatoo mu jox ko keneen Ummu Kalsoom mu faatu mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko. mu ne moom ndax am na moroom ci biir saxaaba yi daa bëgg a wax rek ni mu réye daraja. Abu Sibtayil Muxtaari baayub ñaari sëti yonante wa huwa te moom ibnu xammihi doomi bàyyi taxam la xaliyun te mooy xaliyu xalaa kawe na faxtiira te tànneef ko neex ma amul moroom al mujarra'u kañu ñemeel maanaam ka yàlla may ak njàmbaar akuk ñeme. mu ne ali mii di bàyyi ñaari sëti yonante muy Xasan ak Xuseynu di doomu bàyyi ci ngën ji mu def di ko yàlla mayoon njàmbaar gu yéeme moom it ne yàllaa ko yëkkati teg ko ca kaw li kaw mu mel ni daal turam yi firi xaliyun aji kawe loolu la ko yàlla def yëkkati ko teg ko ca kaw li kaw. asaxba rasulillahi yéen saxaabay yonente bi yàlla bi indi naka man xadimuhu maa di ab liggéeykatam muhibban mbir mu may aji sopp lakum ñeel leen fillaahi ci yàlla wallaahu te mbir moom yàlla yàqal aw dana wattoo. mu daal di waxanteeg mboolem saxaaba yi ne leen yéen saxaaba yi ngeen ji mbindéef man mii day maay ab liggéeykatam na leen wóor ne itam dama leen sopp yéen ñëpp te yàlla rekk tax yàlla nag mooy ki may wattu di ma wattul sama lépp. xarfu nooni lii mooy arafu noon nahaaniya tere na ma xubbullaahi sopp yàlla neex ma amul moroom almuhayminu yàlla mi aji seere lépp xanil mayli walis jàng xammaa walis dara loo xam ne ixtiira tànneef na ko wal xaqu te dëgg aqmanu moo gën a yey ñu wax ko wal xaqu te dëgg it aqmanu moo gën a yey ñu topp ko. mu ne sopp gi ma sopp yàlla sama borom tax na mënumaa jàdd mukk la mu ma tànnal ak lu jàdd ga tuuti moo xam
la mu ma tànnal ci xeeti pas-pas la wala ci jikko wala ci wax wala ci jëf wala ci aada moom daal la yàlla tànnal ngën ji mbindéef tànnal ko aw xeetam bëgg ñu roy ko ca moo xam day ci xeetu pas-pas wala jikko wala wax wala jëf wala aada sopp gi ma sopp yàlla tax na mënuma caa jàdd dara lu mu tuuti tuuti boo delloo ci ñaari xutba yi jàng ci Korite ak Tabaski te sëñ bi def ko wax na ca jëlbeen gëne maa ngi leen di dénk ngeen taqoo li nga xamee ne yàlla leen ko tànnal yonante bi andil leen ko dam leen tànnal moom yàlla yonante bi jotli ko moo xam ci xeeti pas-pas la wala ci jikko wala ci wax wala ci jëf wala ci aada da ngeen ca sax way ca bañ ko weccee dara bañ a geesu leneen bu leen ko wacc mukk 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 mooy la mu ne wa uusikum fiihi wa ba'da bi mulaazamati maxtiira lakum min al axlaaqi wal xaqaa'id wal aqwaali wal af'aali li wajhi llahi taala al qaa'id wa uxaddirukum fiihi wa ba'da عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات تكني كتخي دغ دغ موي كا جاب سي لا نكو تانال دغمال برومم باña geesu lumay loola fatuba liman la yaltafitu ila ghayri rabbih mulaziman maxtiira lahu min muniri lubbi nabastu waccna allaha neen nga xabdan mbir ma di ab jaam li mawlaaya ñeel sama boroom waxdahu moom rek xadiman tey ab liggéeykat li man ñeel ka nga xamee ne kàllat lott na alsunun ay làmmiñ an darki yi wal si jot ak xam ak dëgg-dëggam mu ne sànni naa lépp lu dul yàlla day la yàlla sëkk di ab jaamam di liggéeykat ngeen ji mbindéef ñi nga xam ne yàlla mi ko sàkk rek moo xam ab dayoom te làmmiñ lott na ci tagg ko tagg wa nga xam ne mooy yàlla ca moom dëgg-dëgg nasaftu buddinaa wala burinaa binaa almayni tabaxub fen fil xaqi ci dëgg maa di xan mbir mooy aji tagg li far din ñeel kenn xalaa xulxin kot nekk na ci jikko wanaa jot lottu na an fu walis ko day danun baax bi nee na safal binaa mooy xalaxahu min asli bi nee na safa aljibaala mooy dakkaha wa darraha muy rukk na dojee ba mu nooy mu jëri leen gën lu mel ne wa yasalunaka xanil jibaal faqul yansifuha rabbi nasfa lu dul dëgg su fekkoon ne da di ab tabax nga ne nee naa ko buréet taxawal dëgg wacc lépp lu bokk te yàlla dese yàlla yi kese sax nag ci tagg ko ñàkk moroom ci nga xam ne mësee fu te gis jikko ju rafete ne jojam ci la wéyoon te lii ñëw itam kenn du ci gis jikko ju mel ne jojam jikkoom daal jikko yàlla tàgge ci wa innaka la ala xuluqin azim jikko la joo xam ne
mëseefu ko am te gannaawam kenn du ko am nawaytu yéene naa dawaama dikri saxoo tudd yàlla wa shukri ak sant xaadiman may ab liggéeykat li xayril wara ñeel ngën ji mi def neex ma amul moroom alxasiinu aji rafet ja almuzayyanu kadi ku ñu rafetal sama yéene mooy saxoo tudd yàlla saxoo ko sant sax ci liggéeyal ngën ji mi def mi gën a taaru ñépp ci biir ak ci biti nabiyun ku ñu solo la rasulun te ab yonante la xayru xabdin te mooy ngën ji ab jaam wa sayyidun te ab sang la mbaa wa sayyidin te mooy ngën ji ab sang mel ni nga ne wa xayru sayyidin xalilun ab xarit la xabibun te ab soppe la misluhoo bopp moroomam laysa yoolanu defu ko feeñal wala laysa yaalu nu du feeñ nabiyoog rasoloog sayidoog xalil ak xabib yépp daa bokk ci turi ngën ji mbindéef mu ne day ku yàlla yónni muy ndawam faw li des ci àdduna du yónniwaat keneen mu gën bépp jaam bu yàlla masa sàkk di ko yàlla def muy sangub waa àddunaak waa alaaxira di sangub nit ak jinneeg malaakaak lépp rek di xaritub yàlla di ab soppeem boo xam ne ku mel ne moom yàlla du ko feeñalati mukk mukk najiyun di yaalikatub yàlla qaribun bu di aji jege zaakirun bu di aji tudd yàlla boroomam wa huwa te mbir moom shaakirun aji sant la ko jawaadun te ab tab la karimun bu di aji tedd yuhsinu bopp dana rafetal bil makaarimi ca teraa ngaya mu ne day sang bu jege yàlla boroomam yàlla déey ko ay sekkereem yam ko bëgg a déey mu saxoon di tudd yàllaa ka sant rekk di ku tabe tabe di ku tedd tedd koo xam ne fu mu toll mi ngi def ay teraanga mi ngi sax ci yu baax yaa baax sori lépp lu dul loola naqiyun aji set la taqiyun tey aji ragal yàlla saalixun te aji yiw la wa huwa te fekk na moom muslihun aji yéwénal la aji defar la bashirun tey aji bégal li man ñeel képp koo xam ne yubhilu dana nangoo nooy dana nangoo lillahi ñeel yàlla bil xaq ci dëgg nabiyun aji yëkkatiku daraja la adibun te aji xamle ju sàmm teggiin du xayaa in boroom kersa la muhaddabun te ku ñu sellal la nadirun te aji xupp la li man ñeel képp koo xam ne yoxlinu dana feeñal bil kufri ci ak weddi wa shirki akuk bokkaale mu ne yàllaa ko defoon mu di ku set wecc dara taqu ko di ku gën a ragal yàlla ñëpp di ku defaru tey defare te ku nangoo gëm nangoo wéye santaane yàlla mu lay bëggal ci la la yàlla dencal ëllëg muy ngërëmam ak àjjana safaan ba kay weddee kay mooy da ko daan xupp di ko wax di ko yàlla dencal bu ëllëgee ci mbugal ak dem ci kërub safaan ba yàlla def ko muy ku yëkkatiku daraja di ku bare ay teggiin digganteem ak
boromam ak digganteem ak mbindeef yi di ku bare bari kersa digganteem ak boromam ak digganteem ak mbindeef yi nasihun aji laa biire la bila ghashin ci ludul ak wor ba rax ca lu ci bokkut alimun te aji xam la muallamun ku di ku ñu xamal saxiyun te aji tabe la bila man nin ci ludul ñax muy dafa kenn lu baax di ko wax ak waxaat rek naa ko maa la nangam bu lu ko nag man kon yow doo nangam wala moo tudd al mannu ñax yu lay yinu kon dana nooyal kalaaman wax muallam ku ñu xamal neen li ko yàlla ne wa allamaka maa lam takun taalam man yàlla maa la xamal loo xamutoon moo tax ñu koy tudde muallam ku yàlla xamalal boppam ba tey nag daañu boole ci ay turam muallim aji xamle am na addis bu ad-Daarimi ak Ibnu Maaja andi te isnaad ba moom dëgërut innama buxistu mualliman dañu ma yónni rek ngir ma xamle mu ne yàllaa ko defoon muy ku laabiir lool jaam bu ne dalay laabiire ci li tax nga ma nekk sa boroom te laabiire ga mu ànd caakuk sellal yàlla rek tax du ca rax dara lu ca bokkut muy ku yàlla xamaloon ne ko nag xamleel mu sax ci di xamle di ko tabe lool te lépp li muy joxe yàlla tax du gis bopp mukk day jàpp ne yàlla joxe waaye moom joxewut kon li ñuy wax ñax dafa kenn lu baax wala bëtt di ko wax aka nettalee ka siiwal sori woon na ko lool mu ne yàlla def ko it muy ku lewet di ko nooy ay wax ni mu nooy ay jikko rek wax ja it noona la nooyee najibun aw tànneef la ajibun te aji yéemu la mbaa kiimtaan la naasibun aji nangoo sonnal yàlla la waxwa te moom naasikun aji jaamu la xoo moom al aamiru moo di aji digle ja annaahi jadi aji tere allasi ja nga xamee ne yudd minu dana saxal alxayra yiw wa annaasi bu jooju nag ñu koy firee aji nangoo sonnal yàlla muy almujtahidu almujiddu fittaaxa ni waxi ci alquran fa ida farawta fansab wa ila rabbika farghabu waaye nag annaasi bu dana firi almubayyin li ahkaami diin ak almuqiim li diinillah kuy leeral atte diine ji di taxawal diine ji ne yàllaa ko def mi aw tànnee foo xam ne faaw rekk ñu di ko yéem ci wet gu ne yàlla jaral ko lu ne ni mu nangoo woon a sonnale yàlla ci jaamu ko dafa yéeme woon lool daana taxaw di julli ba ay tànkam di newi buñ ko waxee mu ne man kat war na maa sant li ma yàlla defal kum ko defal nga war a gën a sant ñépp kon lépp moo doon jaamu yàlla boroomam ci wet gu ne sax ci aw yiw di ko wax di ko jëf li tax yàlla yónni ko te mooy digle ka tere mu sax ca te lu mu digle jiitu ca lu mu tere gën koo sori ñépp naqiyibun jawriñ la
raqibun tay aji bayyi xel yalla fu mu tollu mustajibun tay aji nangul yalla mustajib nonu mu teggo bayyi ko ci istajaba dañu wax ni da am rek mahnam al mujibu mahnam al mutif aji top yalla mushaddabun kuñu musal la ci gépp matadi al mushaddab dañ ko wax ku set wacc ci lepp luy té mat waye fiñ koy andé nak ci tur yonante dañu wax né moy at tawilu al mu'tadilul qamati ku jek ab taxaway te matle ab taxaway masihun tay ko ñu fessal ak barke malabun tay ab wëru kay manam ko ñu laqatu ci mom wa huwa te mom mahin aji far la kefu rek lepp lu bon wa mufsinun tay aji saxo rafetal an naqibu yi firé jawriñ nenañu banu najjar dañu sakalon jawriñ mu dox digganteem ak ñoom ba koko faato nak ñu ne ko sakal nu keneen mu dox sun diggante yow mu ne leen antum akhwali wa ana naqibukum yeen ay nijaay ngeen ci man kon man may doon seen naqib duma leen sakal keneen loolu mu ne nak wa ana naqibukum ñu ne motax an naqib bokku ci ay turam an naqib nak loolu ñu wax ne moy jawriñ mom mel ne maxnaamu ci jaabi la ndax moy ka nek ci kanam nit ña di leen jottali la jëm ci ñoom bayiko ci fa ndigal la wara bayiko al masihu mom dana firi maxnaam al mubarak ku ñu barkel ak al mukhallis aji xettale ak masihul qadamayni manam ko xamni ko yalla bindé bu ende gom amul xóot xóot lepp da marché rek lu ci nek nenañ nak lu wër la ci walu ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne yalla ko def muy jëwri ñi xéet yi diko xamne fu mu tollu mi ngi bayyi xel yalla yalla mi boromam nangul yalla lu ko kenn nangulut diko seen wecc diko yalla defal taxaway bu jekk bu mat sëkk diko fees ak barke diko yalla defoon muy farke fa rek dindi lepp lu yalla bëgg kuko dindi ci kaw suuf mu saxoon ci rafetal digganteem ak boromam ak digganteem ak mbindeef yi nasibun aji tedd cosaan la hasibun te aji am ngor la du xataaya tay boroomi may muqaddamun tay ku ñu jiital huwa moom annaasu mooy nit ñi wal miisaanu tay balaas ba neexma amul moroom al mu makkanu kañu dara jaal hasibun jooju fekkee indee ci tur yonante dañu ko leeral di wax naa hasib daay maanaam muhsibun aji doy lu loo li ñu wax ahsabaka shay'u idha kafaka maanaam daal ku mat li mu doon buñ ne annaasu di fi ay nit daa bokk ci turam am na kilifa gune cosaan la mooy li yàlla ne am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahumullahu min fadli wax ni annaasa joojee yonante bee ko tax di wax ñu ne nag jenn jëmm moom ci zahir mënta nekk di jëmm yépp waaye nag li yàlla tasaare ci jëmm yépp mën na koo boole ci jenn jëmm ba noppi nag def ca jëmm jooje lu mu deful ci keneen ko yonante bi ne moo di annaasu mooy
lépp lu baax lu tasaaroo ci yonante yeeg nit ñu baax ñi lépp lu yàlla boole ci moom ba def ci moom lu mu deful ci keneen ba ñeneen tax ñu ne kon moo di annaasu. al mizan bi firi balance yonante bi yàlla da ko matal mat koo xam ne da ko jagleel ci moom nag lañu natte doomi aadama ci des kenn ku ne na matalee àqi yàlla boroomam mel ne kon daal yonante bi kenn mënu koo jot ci daraja waaye nag mooy balance bi ñu nattee jëmm ju ne ba xam fu mu toll ci ak mat. kon nee na mooy ci yàlla baaxoo tànnal askan di ko génn rekk ci ñu baax a baax ci njëlbeenam ba ci ak mujjam di ko day sëkk ci lépp lu ko yàlla féetale di ko bare bari ay may lu mu am rekk joxe te yàlla tax di ko yàlla jiital mu nekk ci kanam ñépp doon jëmm ju yàlla dajale ci moom lépp lu baax ba def ci moom lu mu deful ci keneen matal ko sëkk muy balaas boo xam ne ci la ñuy peesee matuk doomi aadama yi ci des yàlla yëkkati darajaam teg ko ci kaw daraja yépp ba noppi nag muy wane na ab jaam war a def ba am daraja fa yàlla boroomam. xarfu nuuni lii mooy arafu nuun nabiyun ab yonente la loxoo bépp ñeel na ko sha'nun mbir xawimun mu di aji rëy mu bayyinun mu di muñ biral foo moom al mustafa mooy ka ñu tànn al muxtaaru ka di kuñ taamu wax wate moom al muayyanu mooy ka di kuñ ràññeel yoneen la boo xam ne yàlla ci boppam moo réyal mbiram lool te fisal ko muy ku yàlla tànn taamu ko def ko muy ku ràññ ko ci kaw ak ci suuf. nubuwwatuhu soloom ga wala yonenteem ga xadim jalat feeñ na xablal baraaya ci njëkk mbindeef yi loxoo ñeel na ko asabku jiitu ga ak raw ga xiinal jaddu ca waxtu wa nga xamee ne maam ja te mooy aadam yuxzanu def na ko dàmb féttay ni ca ban ba mu ne ba ko yàllay tànn def ko mu nar a gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ ci zahir booba yàlla feeñalagul dara ci mbindeef booba maamam aadama sax yàlla defagu ci ak roo tënn ko rek defar ko ci ban ak ndox ba mu jekk waaye booba defagu ci ak roo booba fekk na mu dogal ne yonante bii mooy njëkk di ab yonante ci baatin te mujj feeñ ci zahir gën nag ci mbindeef yépp ba gën ci yonante yooyee najiidun jàmbaar ju dëgër la an najiid mooy jàmbaar ju wéye lu keneen mënta wéye mooy ashujaahu almaadi fi ma yajisu xayruhu anhu majiidun te aji tedd la mu silun te aji àggale man képp koo xam ne intaha jublu na la hoo ñeel ko muallan te ku ñu kaweel la wa mifdaalun te ab gënaakon la wa muwanin te aji doylu loola wa mu'linun te aji feeñal la dëgg te jaare ko ca dëgg di ko Aliyu waxe mu'linul xaq bil xaq mooy jàmbaar ju ñeme lu keneen ñemewut mën a wéye lu keneen mënta wéye mooy ku tedd ku rëy ko jëf lool ku yàlla tawfiqale nga dëgmal ko rek mu àggale la ci yàlla sa boroom muy ku yàlla yëkkati teg ko ca kaw li kaw muy boroom nga nellu baawaan mooy jox waayam ba mu doyal ba giijal moo doon woo jaami yàlla yi jëme ci yàlla ci njëlbeen mu daan ko làq di ko suturaal ba yàlla ne ko nag
fasda bima tu'mar xapatil waxal ci digg ba lima la yoni bu dal tambalé wote ci digg ba di xapati ba yëkëti dëgg te jaare ko ci dëgg ni ko ali waxe ne moy mu'linul haqq bil haqq nifali samay may wa ibqa'i ak samak desal wa fawsi ak samak texe bila hana ci dul coono tata bayyanu danañu bire di kaw ni ci sama nek khadimal mustafa di liggéeykatu kañu tànn doon gi ma doon ab liggéeykatam ci lama yàlla defale ay may ci lama yàlla defale ak ñàkk jeex doon kuy des di wéy rek ànd ak texe ci lu àndul ak benn coona ba àjjana nasihatuhu la biireem ga fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir badat feeñ na lii ñeel ma bihi ci moom qaada la wamate lii jëm ci man arrahmanu aj yërëme ji sitran sutura yu xassinu sos dana sañeele mbaa dana aare mu ne moom ñépp la laabiire waaye xam naa ne ni mu ma laabiire ci biir ak bitti dafa fes lool te ràññiku lool ci darajaamit lama yàlla defale kaaraange luy aare faw faw nawaytu yéene naa ridar rahmani ngërëmal yàlla mi aj yërëme fi xidmat yi ci sama liggéeyal li man ñeel yonante bi nga xam ne saaqa màng na man képp koo xam ne laysa yudhilu du nangoo mokk du nangoo nooy ila ghayri nahwi jëm ci ludul sama wàll li ma yéene ci liggéeyal ku baax ki nga xam ne dama dàqal képp ku nangu wute ndigal bu jëm si ci man yonante bi ma dàqal daal képp ku nangu wute ndigal bu jëm feneen moom laay liggéeyal saa yu ne te li ma yéene ci liggéey bi kat moo di ngërëmal yàlla laa yéene ci liggéeyal gi ma koy liggéeyal moom mi nga xam ne moo ma dàqal faaw képp ku nangu wuta yee ndigal nafa dàq na li siwaana jëm ci kudul nun bi nabi ci daraja yonante bi allahu yàlla xussadan way añaan wasiqa te màngeef ila xëyri jëm ci kudul man allasi ka nga xamee ne yatakahanu dana demalee ka fekkale mbaa yatakahanu dana njabartu ci darajaam lama yàlla dàqale noon yu añaan yi ci darajaam lama yàlla dàqale képp kuy demalee ka fekkale ak kuy njabartoo ka jéema dañ kumpa naha tere na alwaaxidu yàlla mi kenn alqahaaru ki di ab notaakon xan yi walisma alxida noon ya bii ci darajaam furaada mbir mu ñuy ay benn benn wa mat naa ak mbir mu ñuy ay ñaar ñaar add baroo wane nañu gannaaw tuma lu yinoo topp nooye leef leen mu ne ci darajaam la ma yàlla dàqale noonu yépp moo xam benn benn yaa moo xam ñaar ñaar yaa moo xam mbooloo yaa ñoom ñépp wane nañu gannaaw daw yàlla nooy lal ma leen ba ñu nooy ner nafaftu jiyeenaa ji nafa jina bihi ci moom ci darajaam ardan suuf xasaiduha sos ay góobam maanaam lañ cay góobe muy la cay ñore mel ni nga ne ay meññatam safat sell nañu alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaama xayri mugunin teral ak jàmmi gën ji aji doyluloo yu makkinu kook dana dëgëral
ba dana darajaal ku ko soob ci daraja yonante bi yàlla dama baaxe wan ma suuf soo xam ne ku ko tex bay ko ak lu dul jeex ma daldi ji suuf soosee bay ko bay mu barkeel barkeel mbay mu nangoo nangu amee ca meññet yu sell sell mel ni mu ne ci darajaam la yàlla sottale lépp lu ma yéene woon ci lu baax ba ma amee ko nu kawe kawe sama njort kon maa ngi doole ñaan yàlla mi mën a may nit lu ko doy mën a may nit daraja ja ko soob maa ngi koy ñaan mu dal yonante bi teraanga ak jàmm fu mu mën di tollu nadaafatuhu setam nga taharat laabal na kulli sama lépp minal laghwi ci ak neen wa ubayyinu te danaa leeral sunnatahu sunnaam sa insha ndem soob na rabbi sama boroom mu ne yonante bi dama wàll setam gaag sellam nga ba sama lépp set wecc wecc ci lépp lu ñu taamuwut ma daldi taxaw temm ci di wane sunnaam di wane aw yoonam te bu soobee yàlla damay wéy rekk di leeral sunnaam ci wax ak jëf di aw ci sunnaam soosee te di ci awale jaami yàlla yi na zuhtu sell naa bi kaw nii ci sama nekk abda rabbi di jaamub sama boroom xadiimahoo tey ab liggéeykatam wa safaate sella lena bi ci moom xumur yi sama bindu wa daar yi ak sama kër al muwattinu aji dëkkal ja mbaa aji dalal ja mu ne ci boole gi ma boole doon dëgg-dëggi jaamub yàlla di dëgg-dëggi liggéeykatub ngën ji mindéef ci laa amee ak set wecc wecc akuk sell sell lool ci lépp lu sama boroom taamu wut ci man te ci daraj yonante bi la ma yàlla tànnale dëkkuwaay ba mu ma dëkkal sellalal ma it dëkkuwaay ba na mu sellale sama dund nawaytu yéene naa bi maa ci li nga xamee ne ixtiira tànneef na ko lii ñeel ma